li nekk ci biiram a bari. waaw. xanaa bu àddoon xam nga maanaam li ngay njëkk a seet mooy. Sonko kan la gën a taxawal ci Sénégal. ci Touba gi daanaka rek. Serigne Cheikh Saliou. macha allah Antoine Diome kan mooy sëriñam. sëñ Cheikh. sëñ Cheikh Saliou. defe naa Moussa Fall sëñ Cheikh Saliou mooy sëriñam. defe naa su ma juumul. ay ñoom nu mu tuddati ay Lat Diop. waaw. ñu bari ak Samuel Sarr. ministre yu bari waaw. waaw léegi kooku noonu nga xam ne dafa am Sonko nii am Antoine nii am kii am kii kooku bu leen xoolut bëtub taalibe rek nan lay àndee ak ñoom. dëgg la dëgg la. loolu mooy wane ne kon. bu leen xoolut bëtub taalibe bi nga séq nga xam ne bi ñuy ñëw sol seen dàll sëñ Tubaa leen fi indi. day fexe ba sëñ Tubaa lañ fiy fekk rek. sëñ Cheikh nee na. loolu mooy position sëñ Cheikh wax na nit ne ko. man Ousmane Sonko bu ma ko bëggoon a jàppale ci politique it xaw ma nu ma ko ci jàppalee ndax musumaa wax ne day politique wala mu wax ma waxi politique. macha allah. bu fi ñëwee diine ak sëñ Tubaa ko fi indi ci loolu la ñuy wax ba mu dem. nit it ñëw na fa di jóge ci état bi tudd ko fa mu ne ko bu ko fi tuddati ndax musta toog fii ba tudd nit. tubarkalla. dégg nga. yooyu yëpp boo ko boolee mooy kon sëñ Cheikh bu fekkee yow Sonko dalaa yaakaar. ci digganteem ak yàlla ak sëñ Tubaa. Antoine yaakaar la ci digganteem ak yàlla ak sëñ Tubaa. Ismaïla Madior yaakaar la diw yaakaar la te ñoom ñëpp maanaam bu ñu demee Ndakaaru ñooy poñente maanaam bu fekkee da nga cee bëgg a sol dallu faral kenn waa léegi ñi ci des noo leen di def yaa ngi leen xañ seen àq ci sëñ Tubaa. dégg nga. d'accord yooyu yëpp daf cee nekk. d'accord yoo xam ne da nga dul am occasion sax te waxtaan wi waajuma ko woon. damaa romb rek daal di yëg. d'accord waaye daal yii yëpp boo ko boolee di ko teg di ko teqantal. maanaam da ngay comprendre luñ jàngatut la. ak luñ jëlee noo xam ne kafinut waaye mbir yi maanaam mbir yu leer la dafa fekk nag man indépendance bi ma am ci sama bopp. ndax man sama caaya rek laa sol nekk Ndakaaru di wër responsabilité yi ma mën a jël maanaam ki ma ëpp responsabilité wala ki nga xam ne dafa moom boo waxee yoonu murit moo wax bu engagé woo yoonu murit moo engagé wu defe naa ne kooku tamit boo ko dee xaar muy jël même responsabilité yi may jël tamit du noonu. macha allah dafa am loo xam ne man mën naa ko wax mu jig ma mën naa koo def mu jig ma. waaye tey am na koo xam ne bu nee ŋaang moom ŋaangut yoonu murit a ŋaang. yoonu murit ŋaangut sëñ Tubaa moo ŋaang. waaw jërëjëf loolu mooy tax kon nit ñi nañuy bàyyi xel yooyu. te jéem a comprendre sëriñ si. waaw xam ne tamit dëgg li ñu boole nag. an du ay régler ay problème politique dégg nga. du régler problème social. ndax jàpp naa ne doo dem nit ñi ñëpp kenn du ci dem kër sëriñ ba naan ko may ma lu ma dépassoo wala may ma facture courant wala may ma nangam li ñu leen toppee xam nañ ko. xam nañ ko. muy sëñ Tubaa. dëgg la dëgg la moom la ñuy wër. di ko wër ba agsi ci ñoom. fii léegi sëñ Tubaa moomu. ñu ngi koy amee ci ñoom rek ñun wàccoo nañoo ak ñun. waaw beneen point bi nga xam ne bëgg naa ñu tey def ci am na loo xam ne dinaa ko wax ndax sëñ Bass mas na ma ko wax publiquement. danga may baal nag yii nii dafay jafe ma koy waxtaane wax feneen waaw mën nga dikk waaw sëriñ Bass daf maa wax ne. ku fi ñëw fii ci kër gi ak ku mën a doon. te ci booba caméra yaa ngi taxaw. waaw mu ne danaa la wax sëñ Tubaa mi la fi indi. ak lislaam ji la fi indi. waaye amul nit ku ma mës a wéetal wala ñu toog ci public. ma ne la jàppal kii ci politique wala bàyyil kii ci politique. musuma koo def te duma ko def. loolu yoonu nekku ci waaye tey par exemple xeex opposition bi tey. bu fekkoon kay sëriñ si ci lañ nekk am na lu gën a gaaw. mooy ñun ñii yëngal fii yëpp njabootu sëriñ si lañ kenn ku ne bu la sab sëriñ wowoon ci ruq. maanaam xar tànk tubéyam ci nga noppi. mbir bi dana gën a jafe ci dana gën a jafe. waaye man de ni ma bëgg a doxe ci sëñ Moustapha laa jógee nii fa laa yendu. jóge fa añandoog soxna May. ñëw naa ne si café ngoon kër sëñ Abdou Samad ñëw fii. kenn ku ci nekk da nga ma tooñ ana sa waa ji Sonko wala doo ci wax rek. waaye jàppal lii bàyyi lii waxeel nii dugguñu ci. sëñ Tubaa mi ñu séq daal moom bu dee benn minute danañ ma ko wax. waaw. la ci wàllu politique te nag bu ñu xaroon seen tànk tubéy ci na ñi wax ci dëkk bi wala ñi nekk député wala ñi nekk ci politique te nekk ci dëkk bi moom danañ leen orienté ba ñu nekk ci génn buum su boobaa dana metti ci ñun lool. waaw waaye nag bàyyi giñ ñu bàyyi rek kenn ko ni féete fa nga bëgg a féete rek. maanaam loolu rek xàddula la. kon ñi nekk ci opposition bi tamit nañ ko bàyyee xel noonu. waaw xam ne nit bu nangoo bàyyi njabootam. mu ànd ak yow te nëbb ko làqu ko man bi ma toog ak sama sëriñ léegi bracelet baa ngi nii.
waaw amut ku ma ci toogal sëñ Bass ak sëñ Muntaxa ku ma mën a toogal lii ma takk dindiwuma ko ndax li ma nii defe naa ni ñëpp a ko xam nëbbuma ko kenn suñ ko bëggoon na nag suñ maanaam ànd giñ ci ànd ak man ma di ko def rek loolu koy doy na waaw ngoog jërëjëf point bi nga xam ne aussi moo ciy topp peut-être mooy actualité bi am fi mu toll nii tembe ñëpp xam nañ que président Sall oote na dialogue altine talaata